Macky Sall mën naa tere góor jigéen yonent yàlla Muhammad nekk fi góor jigéen nekk fi la ko jiitu góor jigéen nekk fi ba alxuraan ñëw nettalin ñu ko la leen yàlla def te yàlla booba ba tey mi ngi fi kon nañ bàyyi nit ñi toppatoo suñu diina ndax kenn ku fi nekk ñun ñëpp danaa waxati toj lu Ismaïla di teggi rek moom fay jaar ci digg ku ci xamul si ndaw fii fa yomba ku ci xam sa jabar rek fa fi yomb ci Sénégal yëpp te képp koo wàcc sa jabar dem wuti jigéen feneen yàlla nee na rëbb na la nañ la rendi ka yàlla sibbane nañ ko rendi moo góor jigéen ku ci tane àndal ci ndaw jëndal ko mobile ngeen di coro juróom-ñaari at nga gedd ko gis ku ko gën a beese nga takk ko xorkale fogga ngeen doon fo yaa góor jigéen ku ci tane yéen a xem kat faramason bokkuñ diina loo ko waxee góor jigéen bokku leen diina loo ko waxee woccal la ca Muhammad wax rek ne buñ tasee ak yàlla dana leen buggal waaye làmb yaa ngi fi ak ña ko jiite ak tirbini foy ak ña ko jiite te ñooñee kat sëriñ yi di seen sëriñ géwél yi wëy du tudd seen sëriñ yi te seen sëriñ yi waxuñ ca dara di génnee sëriñ sa te gëmuñ ko sax sëriñ si nañ tere loolu ngay koy gis ne ca tekk nag faramason ne tëll démb ñu bëgg a rey ak nit ñi faramason ñu bëgg a rey ak nit ñi góor jigéen paa yi jiite jàkka te xam nekkaale ak maamoom ya nañ xaar yàlla xamul benn paa bu fi mosa ñemee wax ne yëkkati sa loxo ne sama jabar rek ma xamul benn paa bu ko amul benn paa bu ko ñeme. nit ñi la ngay dugal ci parlement mu jàll wala mu bañ a jàll yàlla xam na ne askan wii ak seen diine ak seen fi ñu toll suñ yóbbu woon ci ab parlement ñu ne dagal na nañ tey góor jigéen la ko nit ñi def du tax nga gis nit ñi génn di ko def dañuy làgg dañuy bañ foofu lañ toll kon dugal nga fële ngir jéem koo saafara boo watuut mën naa jur lor te fekk yow njariñ nga jublu woon ndax jàppoo ne ñi nga xam ne ñoo yore programme boobu ci àdduna te di ko siiwal bokk na ci li ñu bëgg mooy réew mu ne na fa siiw coow la bari ba day mel ne 50% ci biir réew ma ay loola lañu te fekk ndekete boo doon xool ci askan wi anañu ngay wax ni coow li baree ñooñu anañu bu fekkee xam nañ ci ay tur ñi ci gën a spécialisé wu nga xam ne bu dégg ba ci ñi ciy wax boo ne leen woon limal ma fukk yoo xam ne ca lañ bokk ba lañ koo lim mën nañoo sonn ñoo xam ne ci waa réew mi lañ bokk kon niñ ko bëgg a wonee ne phénomène la loolu ci biir plan bi ci la bokk maanaam du phénomène bu ñu leen ko may maanaam nekkuñu fi suñ fi nekkee dañoo suturlu dañoo nëbbu dañoo làqu nañ leen bàyyi ca loola te continuer ci leen nekkoon muy jàngalem diine bokk na ci li nga xam ne noonu laa jàpp ne ci yoon yi saafara yi ci la bokk mooy kilifa diine yi ak fu ñu mën a nekk moo xam ci association lañ nekk wala tariqa wala mbootaay lu mu mën a doon ci àdduna mbooloo topp ci seen gannaaw nañuy ñëwee yor aw kayit di leen ñaan bañ signé am na leneen lu bëggoon a efficace mooy ñaan leen ñu def ay déclaration kenn ku ci nekk wax sa mbooloo dégg am na ñu ko ci def nag wax sa mbooloo dégg nga ne lii man ak ñi ànd ak man ndigalul yàlla lañ ciy jëfe mooy lànk nañ ko bañ nañ ko tey bañ nañ ko ëllëg te képp ku ko xalaat wala nga xalaat ko yóbbu ci lenn lu koy jëme kanam génn nga ci ñi ma topp loolu su ko kilifa bu ne defee déclaration bu mel noonu yaakaar naa ne mbir ma sa jëm kanam loolu moo ëpp solo ay signature yoo xam ne kum neex sax nga weddi ko joxe dossier bi ci biir parlement bi ngir ñu criminaliser ko wane ne loolu crime la pexe la de waaye nag soo ko yóbboo foofa yàlla dogal ñu récité ko wala ay député wate sax fa dindi criminaliser la su boobaa lu muy jur adduna gépp danañ ànd ne Sénégal lànk nañ criminaliser homosexualité bu boobaa kuy sabab sa yow te doo ko mën a weddi nag ndax Sénégal dañoo am parlement boobu ci wàllu démocratie li ñuy wane mooy ñoo représenté Sénégal kenn falu leen waaye yéen a leen tànnal seen bopp kon defe naa bala ngaa jël aw kayit di ko dugal foofee war ngaa jàngat ña fa nekk ba xam bu kayit duggee foofa ban solo lañ koy jox
soo fa dugalee këyit woo xam ne wóor na la ne ñii fa nekk këyit woowu dañ koy sobental wala sax mën naa doon safaanub la nga doon wut yow bis bu ca loola juddoo yow yaa maye adduna gépp àndandoo ne Sénégal seen taxawaay mooy lii ndax ñooñe seen taxawaay mooy taxawaayu Sénégal tey jii nañu def ne dañ ko rejeté fa mu toll teewut ci média international bi booy déglu nee nañ Sénégal dañoo rejeté benn dossier boo xam ne dañ ko doon jiima criminaliser homosexualité Sénégal gépp muy man ak yow ak keneen loolu mooy sunu taxawaay tey ci àdduna lu leen may loolu mooy këyit wuñ fa dugal kon këyit woowu yi lu mënoon a ñàkk la tomb yi may wax nag ay mbir la yoo xam ne damay wax rek ne war nañ koy bàyyi xel suñuy saafara mbir ak mu mën a doon waaye awma lu may nattable ci ne ñu yor dossier yooyu ak di ca yëngu di ca sonn bu dégg bëccëg di dugg ak génn am nañ ci xam-xam ak yëg-yëg ak bëgg lu baax loo xam ne man awma ci lu may nattable waaye nag suñuy saafara dara nañuy góorgóorlu bu baax a baax di ko jàngat ci mbooleem anam yépp siiwal gi ba tasaare ba mel ni Sénégal genn wàll gi dañoo sóobu ci loolu wala dañ koo bëgg du suñ intérêt noonu jullit yi kon lu mel noonu lépp lu koy siiwal lu mat a wattandiku la mbokki jullit yi ñu xam ne am na fi xalifa yoo xam ne jullee nañ fi seeni doomi yaay góor jigéen fii bërki démb maa ko wax dama ne li ma léew dama ne yow comme journaliste li la war mooy lii ma la wax ñu dem gëstu nga laaj ma loolu kay lañ bëgg nga waa déglu rek nga déet waaye xam nga doo am fitu dama la doo am fitu dem loola nga dem ba xam ko génne ko doo ko ñeme man ñeme naa koy doo ko ñeme léegi sàmm jikko yooyu nga xam ne ci nga nekk tudd leen ay tur yoo xamante ne yëkkati nga ko fi mais ndax doo leen nangul ne mission bu noble la bu ñu gisee ne mbirum ñaari tur yi léeréet loolu du mission bu noble parce que wax naa leen ne lépp ci yonent yàlla Muhammad la fi jógee nañ ma wax ko fi yonent yàlla Muhammad atte ci loolu te mënuñu wax ne yonent yàlla Muhammad jamonoom amul efféminé man na xamul yu ñaari tur xanaa alaaji ñaari góor yuy sëy alaaji Mamadou alaaji noo nga tuddati Mohamed Diop alaaji Mohamed xam naa alaaji Mohamed ñaari tur la boobu bu rafet boobu laa xam ba ci xaw ma yàlla moom mooy ñaari góor yoo xamante ne dañuy seet ak ñaari jigéen soxna si waaw ma ci jël waaw monsieur Niass ma jëmee ci loo xam ne xaw ma ci dara waaw dañuy laaj rek dañuy laaj soxna si loolu sax buy am nit di ko def xanaa fa mu koy defee noo koy fekkee ba mën koo seede noo koy fekkee njott xanaa voilà waaw mën nañoo jël loi teg ko ci kaw ñaaw jot am na ñoo xam ne bett nañu leen ci ñu koy def aussi am na fii ci Sénégal dama ne loolu su fekkee ne am na ci seen biir néeg sax amuñu leen fay bettee bu dee seen kër lañ ko defee soxna si yàlla dafa may nit sutura ñun li ñuy waxuñu ne loolu baax na dama ne kuñ ko mën a jiiñ it loolu du génne dara ci àqam ak yelleefam ak kuñ ko mën a jiiñ kuñ ko mën a jiiñ ak fuñ la ko mën a jiiñ ak ku koo def sax waaw kon ki rey nit rendi nit xanaa teg nit rendi xanaa la lu gën koo for nit dana rendi nit ñu ne la dootoo julli wala dootoo woor wala boo dee duñ la jullee déedéet man foofu rek laa waxee dama ne waxuma man xanaa man bu ñu wut kuy wax ne baax na sax xanaa dañ may romb mais dama ne jiiñ ko nit di liwul dara ci àqam ak yelleefam en tant que doom aadama ndax yàlla dafa ne wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha noonu mu amee woon ca mag la amee ci mboolem dëkk yi réew moo fi dem fekk fa ay ponkal ay kilifa yoo xam ne ay saay-saay lañ ay yàqkat lañ ku fi jullit ni taxawee ña ngay lal seeni pexe ngir daaneel leen fu lislaam bëggee jóg ña ngay gor ay tànkam waaye nag wa maa yamkuruuna illa bi anfusihim wa maa yash'uruun defuñ ko kenn seen bopp lañ koy def xeex bii ànd sàmm jikko yi soobu ñaata fan ñaata weer ñaata at boobu ba léegi ak jéego yi ci dox ñii bu fekkoon ne li ñuy def nii njuumte la
yow ngay borom xam-xam di kilifa mbooloo topp la ci réew mi nga xam ne ñii li ñuy def njuumte la ak ñoom niñ ubbee ko mu wóor la ne boo leen woowoon waxuma sax nga jóg di leen seeti waaye foo leen woowoon ñu wuyu la nga mën leen laa bi rek bu dee da ngay wax te yàlla tax wax leen sa xalaat ngeen waxtaan ba jubóo ci tomb waaye bay ba mbooloo mi taxaw yëf yi yegg si fii jullit ñëpp war a am benn yëg-yëg war a am naqar ci député yi nga xam ne ñoo taxaw ngir gàllankoor loi bi ñuy wax wax yi caaxaan yi wax yi nga xam ne teguwul fenn ñenn ñi dañoo lekk avance yataqarrabuuna ila salaatini sulfa nu ñu def ba jubóog buur nu ñu def ba làq ngërëmal buur ak lu buur dëng-dëng lu mu jeng-jeng lu mu bon bu jaree wax lu dul dëgg ñu wax lu dul dëgg bu jaree lëndëmal jax-jaxee xel yi ñu def ko bu jaree tas mbooloom jullit ñi bu jaree lal ay plan taxaw ci kaw min bari di nasaxal jéegu yi jullit ñi dox danañ ko def ak lu mën a laaj yépp ngir lan nañ jubóog buur nañu daaneel li fi nekk taxawal suñu yëfi bopp doonte lislaam la ñuy jàpp lu fi yëngu faw ci ñun la war a bàyyi ko wala danañ ko gàllankoor danañ ko xeex lii ñaaw na trop jëf gu ñaaw a ngi ni te boo seetloo ñoom ñi nga xam ne seen liggéey la ci ëpp mooy di tuumaal jullit ñee kilifa yi yéen ñuy tuumaal kilifa yi ñoom ci géej googu lañ wax ci la ñu xëy di ci gopp bëgg a taxawal seen àdduna bëgg a tabax seen àdduna ñaw seen mbubam àdduna moo leen jaral xotti seen mbubu àllaaxira sànni ñenn ñi nag moom doo xam ay franc-maçon lañ wala lan ban problème lañ am ak islam wala boog seeni xel daf fee nekkul ndax yenn wax yu suufi yi nu ko mag mën a waxe nu ko kilifa mën a waxe kun naan yow boroom xam-xam nga ay nit la topp yow wax yi ngay wax lu tee nga def ko yow borom mbooloo nga kii mbooloo la topp ci réew mi dina déglu comme li yeneen kilifa yi amee mbooloo yu leen déglu yi ngay wax naan buñ sàkk woon ci kilifa bu nekk mu def nangam yow nangam lu tee nga def ko lu la ko tee def ak lu tax waxtu wi lu tax xaar ba tey ñëw di wax lii te xeex bi umpul kenn ci réew mi rawatina borom xam-xam yi mbir yi ba mu commencé bokk fi mu jaar ba léegi umpul kenn nga mën a wax ak ñu ne ci bopp bi jox leen sa xalaat bu dee da ngay jëfal yàlla waaye bëri na ko wax ne day jàngale day woote jëmee ci yàlla day jàngale alquran day jàngale sunna ay waxi neen bëgg a tabax addunaam rek liggéeyal ay buur rek bokk na ci li gën a yées li yàlla di xalagee borom xam-xam mooy def ko dundal bi yëpp mooy xetmaal ay buur ay waxam ak dem ak dikkam yëpp ngir gërëmloo ay buur lu buur dëng-dëng lu mu bon xalaatu du am ak moom benn jafe-jafe moo xam buur yi arab yi la wala buur yi dëkk ci réew mi coono yi ñuy daj ngir jubóog ay ministre rek ay député ay président ak di leen seeteeg mu jaral leen lu ne buñ defoon genn wàllaat jubóog sëriñ su baax yi nga xam ne seeni mbokk lañ ci lépp bokk benn tool bu ñuy bay muy toolu lislaam lu waral noonoo gi jëmee ci kilifa yi diine yi te lu toll ni li nga noonoo kilifa diine yi ak di yàq seen der di leen tuumaal di leen waxal lu dul dëgg yaa ngi jëf lu ëpp loola ngir jege buur yi nga xam ne att yu jenge yeeg njombet yi fi am yépp ñoom lay bàyyi ko